nee naa la gars yi bu leen fàtte abonné suñu chaîne bi di Baol TV nee naa la seen bi seen chaîne la day wéy si comédien di wéy si làmb di wéy si actualité bàyyiwuñu dara. asalaamaaleykum mbokk Sénégal asalaamaaleykum mbokk àdduna ñoo ngi masawu ñëpp ci métit bi dal waa famille Aziz Dabala mu nekkoon danseur nekkoon artiste bu ñëpp ràññee ci àdduna nekk danseur bi nga xamante ni moo dëkk fee ci Pikine masawu waa mboqamu ñëpp daal xew-xew bi ka daal ay agresseur kenn xamul ay agresseur lañ kenn xamul nu doon ñoo ñëw Pikine këram fekk ko fa daal di koy rey mais nii nañ nag ñoom yàgg nañu am règlement de compte seen biir ndax boo gisee compte TikTok am da nga gis commentaire yi gars yi dañ ko daan tëkkul yàgg mais tamit yoon dana def liggéeyam si côté googu mais daal gars yi lay xeeb nañ agressé la si mbedd xeeb nañ rey la si mbedd léegi lu des mooy liñ lay fekk ba sa kër rey la si zéro nga dem seen yoon te xamuñu ni bakkan daa for benn bakkan rek boo ko reyee rek nga jundi doomu aadama te benn nit ak boo ko reyee li la ci war a fekk waxuma laa nag mu remplacer jundi doomu aadama loolu métti na ñaaw na ku dul xalaat mbugalum bàmmeel loo neex defal te tamit yemuñu foofu de dañ kaa rey ba pare rey yàlla jot baatam bu ci biir kër gi si appartement am fee ci Pikine gars yi métti na ñaaw na gars yi fu ñu jëm laa bëgg xam fu ñu jëm bëgg dem la xew fee sa Thiès ñëpp xam nañ ko te ñu ñëw def ju ñaaw ji Aziz Dabala yéen ku leen wax kii nekk woon soutien de famille ku leen wax ki nekk woon ku ay waajuram yaakaar te tamit yéen ñi def loolu loo leen ci gañe woon si dara lu du rey naa diw te rey bi nga koy rey amul la benn importance lu dul yàqu ko rek te nit sax xanaa ak loo leen bañante ak lu munta xew am na neen ñu koy réglé lu dul ay rey léegi yow ki ngay rey boo ko reyee mu dee benn yoon li nga bëgg si moom est-ce que da nga ko am ak tamit lu waroon na règlement de compte bi yooyu yëpp est-ce que dana faju lii daal métti na ba fu métti yem te gëm naa ne lii du agresseur gëm naa ne lii ku ñu yónni la ndax ku ñu yónni rek moo am jot boobu ñëw fekk la ba sa kër ñëw rey la mais agresseur gëm naa ne amul jot boobu mais gars yi war ngeen a xoolaat seen toogin bu baax a baax instant bi ñu wax ak yéen sax instant yi police ngi foofu noonu def enquête am mais xëy na tamit yoon ñu leen teg loxo ndax lu bon moom wax fa dëgg na yàlla lu bon kenn mënu koo def à vie il faut que rek nga am ci bis surtout ku rey doomu aadama foo jaar yàlla dana ko feeñal te loo xamante ne moom foo jaar dana feeñ jarul def di xaar sa sutura en tout cas daal lii moom ñaana fu boo fu ñaaw yam métti na boo fu métti yam rey nijaay rey jarbaat tu mu jumu sax waali moom doom la ci moom mais gars yi yàlla baax na daal bu suñ sàmb di wax rek ku du xalaat fukki fanu bàmmeer loo neex defal mais tamit sama xalaat est-ce que nguur gi jaaduwul mu jox ñu ndigal ku mu neex doxee arme ndax réew mi moom fu mu jëm ñun naa métti de fu mu jëm moom ndox amu fa mu ne sama bëgg-bëgg jaar na fu waaye dem rek yor ay papier ak ay arme nga xam ni ku la koj rek leneen la ñuy wax mais yàlla baax na ñaanal leen ko rek mboq mi tamit laay waxal xam naa ne métti na trop mais tamit jooy bi ngeen jooy baaxul si moom roog nga ñi la ko yàlla di mbugalaatee rek moom lay sot si noppi ñaanal leen ko rek ñaan bi ëpp solo foofu ko jooy yàlla baax na yal na ko yàlla jéggal ay bàkkaaram te xaaral ko àjjana yi kawe incha allah te soo moytu sax si li ma jot a dégg su ma juumul àjjana lay dem direct jarul jooy kon de yokk ñaan yi rek ndax su ma juumul dégg naa ko ñu rey ak ku laq si safara ak ku lab yëpp buñ deewee àjjana direct su ma juumul daal ku dee lu dul si reyu yàlla ak boo xarawul ku dee si lu dul loolu rek su ma juumul àjjana nga dem direct kon yokkal ñaani rek yàlla jégal ko te yóbbu ko si àjjana yi kawe
soo yàlla incha allah di wax gars yi ngeen wéy di abonné te bu leen fàtte bés kolos bi nga xam ne lu ñu dugal ngeen bokk suñu koy njëkk jot dixième vidéo yi di commenter di wax seen xalaat. nee naa la gars yi bu leen fàtte abonné suñu chaîne bi di Baol TV nee naa la seen bi seen la day wéy si comédie di wéy si lamb di wéy si actualité bàyyi ñu dara.